yo Scooby, yo Mokumum, wow. Hey, yo muy borrón, why? Yo Scooby, yo muy borrón, wow. Hey, yo Mokumum, why? Wa kubine, yo the first of, wow. Ah, yo the first of, why? Actuality, jege silto, wow. Jege silto, why? Be my name. Defal ma ton douti gani way lol da may ne mburu bina bes way man momay gënal kiosk be wow am na ñëriñ jaw même fof touti gani way. Mesdames et messieurs, je suis très ravi ki téway gi ngeen fi téw. Bien vrai que bari wo len mais wolof dafa ne ku xébul sa ndjay ken daku la ndjay. Je déclare étant le seul kiosque qui est fi ci bir cité bi kum neex nak mën nga jindi fi la neex mën nga dem fi la sof waye limu wour bu wour moy buuy duñu ben té yamunu kenn ko smala taccu len. Attendez, boulain bouge. Yo, lia lia, boulou fondo a yo. Con gai. Pouvez disposer, hein. Place bi, bima koy oubi. Nyep khamne ni choli bari wonna. Japal mayonnaise bi indil jaw. Baye ñebbe bi japal jaw. Règlement yi nak li la pa da wax lula woru pa da netali pa da jow ma jow mo mënul ñak sax mais subtilement amul leblé amul maye client bi ñu débat xol client bi yépp limi jënd nga and ak mom parce que yaang may dégg yenen règlement yi nak ils viendront en cours de route. Ok légui nak problème bu muñti am ci kiosque bi man je gère la situation sauf en cas de force majeure le reste yeb borom djodj mën na djoy djem. Ok té sa style vestimentaire ni comme ça djaw defal na ko yow sa style vestimentaire dum bëgg nga changer ko yow xana seen keur dafa am ay saltiqué bu nga rouge dé am parenté jakatu ndambe rek nga yenu ko di sensé bu mu deugër ni jaay ma yow defal mo mburo lebar ñebbe 300 man na me bi nga xaar diw ci buru gi yow do nek nit da ngay jaay may jënd dama manke fer billahi fer ma manke jaay ma lolu xana seen keur daab ay maçon lolu tax mëno nek nit dafa manke fer comme ni mi manke ay calcium uranium du wolu ñew gennew ma len ci de ah ya ne fer fer ak béton mom ci maçon la ko xamé. Oustaz, syukuran. Si Alim Badara ya amfit, kayak gak diga Arab. Ya Oustaz, ya kan aku mama. Oustaz, mandi dal Arab, mama mandal menjangkat bu mak lawan. Dibuai. Konferensi gak gis, biyep mak aku dan jangkat. Takut sih kan ambil jadi Allah Akbar kamera lagi. Si Juni itu lingku gana ranye deh, Alim Badara. Iska jawa lewo kok. Ayuhal ummahati. Sayyidati sadati, azati zatil kiram. Oustaz, mom la mais oustaz man dama bëggoon ñu waxtaan do ci bëggoon nonu oustaz yow ku ne xam na ni yow ci sharia ak ci diine nga tëng machallah oustaz man nak ci di doxal sama ñebbe gi ak mayne gi ci la tëng xam nga amna yo xam ni yu bari yow man règlement yu bari yo xam mënu mako appliquer ci yow deug la mais nak oustaz dama bëggoon ñu waxtaan ci corps plein gi waaw dama bëgg corps plein bi ñu acoustique ko yaatal gi yow gi oustaz del waxtan ci ay pom banexu aduna yi del waxtan ci aljana pour ay ni del waxtane yoyu bëgg na nga waxtane lepp bam dess safara ak mbugal bu ko tuddu bu ko tuddu oustaz tala hal badu rugi ku ne xajna ci dama bëgg bu lende nga dem ci mouride mardi nga dem ci tidiane mercredi nga dem ci khadra bi jeudi nga dem ci layeni oustaz bëgg na nga waxtane lepp bam def ay mugal ak yoy non bu ko tuddu
bomu ni safara sax gëm lo ko ni client yi ni safara amul sax nga gëm lo len ko det lolu uppana def dinañ waxtaan aljana dinañ waxtaan bax baxu aljana yi ndax ay teranga yo xamantene la yalla moko jaglel doomu adama yi waye nak lego leg fakk ñuy delo ci wat doomu adama yi ngir seen xel delu wat ci yalla kon nak du ñak ñuy waxtaan ci lolu tuuti ñu du ci ñak oustad ya may deg ma nglay deg sallallahu alaihi wa sallam demna Ibu, kalau mau fokus turbin wah wah. Bismillah, turbin yang kau ini, korgi yang sini kita zaman kor corona. Ginau banyak sento wermi. Komisi yang minat jatuh nani, orang yang kau masa ramadhan mu barak bi. Ibu nak yang nak kami dengan tek bet amet ada ada. Dulu nak bekerja cuma. Non li ci yene kay ne ginnaw ba wéru féné fo fété ko sonar Ibu yo do gëm sa bop touti nga lire journal bi ata manya té nga bay waxul Ahmed Aïdar yi ngay roulat arrière ni diko ken Ibu yo vi la bëgg ñu yegg Ay bu kon yow ti en direct ni nit ñang lay sétan ni Ibu kon ni ñi tok ni mag yow di jayando ñëbbe bi yeb yow ti en direct nit ñang lay sétan di ci tal bi egg na fi Ibu tiye for. Ibu yow am nga tala ni ñu war nañ la jappale di la baye xel ha. Duma te am buzz de. Ndax yow rek ya jotagul ci ibu bu. Ibu tip ak ibu garam bi. Ma nga ci ciorox ndox tollu di ciap tuti muti lay. Di ci akoro bolle ala pimpi nana lu neex photo xal. Est ce que dombu je racc sa rubi dan patat ci pax pax fa dal le ban ban. Jafay jaw. Naka mo gën? Naka mo. Santu ba. Ya wéccu la ñëss gën dama ya xam di. Ban wéccu la non. Ayo. Ibu waxna ki gën jawé ibu da waxo ki bara am koy gënal sama jikko bandi bi ha defal fay tawu ki la xaar gën da ngay daw doflu ma xaar ba kene fekk ma gal ci ñaar yeen la xaar yow ibu ki mi ngi yobu ñebbe bi ya nga yobu ñebbe bi way seen ko do len fanano jamu de ibu ki mi ngi dem de do réagir man tan yep dama febar weruma bayil ma baye borom dejj bi mën na joy dajam ndax neferay borom duko xeexu teyu jam ko re jak sa xelke so joye ba nupi nak ma luqati musuwar jox la nga fomp ci fimu gëna toyé bu la nexé sax serandi ko ci sa baral Yeah.